asalaamaaleykum alhimma al i'lam al xarbi al yamani média bu yaman bi yëngu ci wàllu guerre ñooy wane wala ñooy feeñal spécification des missiles bi ñuy wax Palestine 2 saaruux fartin sawtiyin ñaan ko hypersonique longue bi mooy lim mën a daw mooy diir wala lim mën a dem daal mi ngi toll ci 2150 kilomètres moom nag li muy jëfandikoo mooy li ñuy wax combustible solide daa mel ne xeetu carburant ak yu mel noonu ala marxala tey nii ci 2 étapes mooy 2 stages moom nag mi ngi ràññeekoo ci bi taxniyati taxfi la taxafi avec la technologie furtive lañ koy wax taxniyati taxfi avec la technologie furtive moom nag vitesse am mën naa àgg ci li ñuy wax Mach 6 mën naa àgg ci Mach 6 waaw vitesse am mën naa àgg ba ci Mach 6 moom nag capacité am na capacité bu kawe ci exercice yi nga xam ne am na ko moom mën naa dem ba jéggi mën naa jégg système de défense aérienne yi mujj gën a am kàttan ahdas wa aqwa mooy dernière système de défense aérienne yi nga xam ne ñu am kàttan lañ moom mën na leen a romb mën na leen a jéggi daal ñoom tëwuñ ko kon bomb bu am doole la wax dëgg yàlla waaw moo tax mu ne allati tatajawaz ahdas wa aqwa manzumat ad-difa' al-jawi fi al-alam bima fiha al-qubbat al-hadidiyya moom daal am na kàttan gu kawe am na capacité bu kawe boo xam ne ci wàllu exercice mën naa jéggi système de défense aérienne yi nekk ci adduna bi bokk na ci système de défense aérienne li ñuy wax dôme de fer moom kàttanam mën naa jéggi yooyu yëpp moom kon missile bu yéeme la waaw bu yéeme la